Salam la famille, j'espère que yéen ci jàmm baax c'est Leader Bar. Donc ci vidéo tay bi dañ leen di expliquer lan moo tax crypto-monnaie di gën a cher exemple bitcoin bi de temps en temps comme ni ngeen ko gisee ci image bi 21 millions de pièces de bitcoin kese moo am, c'est-à-dire du ko mas a yées du ko mas a wàññi 21 millions de pièces bitcoin moo am. boo xoolee population mondiale bi on est plus de 8 milliards de personnes, donc imaginez leen 8 milliards de personnes sur 21 millions de pièces. Donc dañ ci jàngee que ni population mondiale bi moom moo ëpp nombre de pièces de bitcoin bi. Dans ce cas puisque nit ñi di gën di intéressé wu ci crypto-monnaie bi ci bitcoin bi, puisque bitcoin day gën a jël valeur, day gën a cher, donc loolu bokk na ci li tax crypto-monnaie bi di gën di cher. bitcoin tey mu dem ba ati asam 111 000. li ko war a maanaam mooy nit ñu ngi gën di intéressé wu ci bitcoin, ñu ngi gën di xam, ñu ngi gën di investir, di gën di jënd ay bitcoin. Dans ce cas bitcoin day gën a cher, di gën a jël valeur.